téere taalif téere fiq taalif téere tawxiid taalif téere tasawuf xamlan liman qad manna bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi l mujidi comme i tàmbali dane wal aana qad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahimil ilah loolu nga tinaa sama mbind jëme ko nag ci yeesal diine yàlla ji kon yeesal diine da ci am xaaj boo xam ne ci ay téere la nekk ci ay téere lañ ko jàng nekk nangam amul ci téere ay téere nangam loolu waxi ku réer la waxi ab jaahil la sëñ bi la ne fal aana qad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahimil ilah moo tax mu songu xaaj boobu ci la taalif téere yu bari waaye tamit taalifaale Mawahibul Quddus kenn ku nekk xam nga ne tawxiid mbir la moo xam ne moo mën a régler dundu jullit doomu aadama pouvoir lay jaamu ak alal ak liberté ñett yi moo yitteel nit pouvoir ak alal ak liberté ñett yëpp doomu aadama dafa jàpp ne mën na koo amee feneen waaye mënu koo amee feneen fu dul ci wéetal yàlla ci wéetal yàlla nga mën a amee alal ci nga mën a amee daraja ci nga mën a amee pouvoir ci nga am liberté suñu borom wax ne ci alquran ni daraba allahu masalan rajulan fiihi shurakaa'u mutasaawiruun bal aksaruhum laa yu'minuun waaw ki nga xam ne benn kilifa rek la am moom rek lay déglu moom lay xool kooku moo am liberté kooku moo noppalu wala ki nga xam ne daa bëri ay kilifa moo noppalu loolu istifhaamu inkaar la ki am benn kilifa dong di ko déglu kooku moo noppalu waaye ki bëri kilifa ba noppi kilifa yëpp mutasaakisuuna kilifa yu wuute ay xalaat wuute ay giseen wuute ay déggin wuute ay doxin kooku mënta noppal moo tax liberté ci tawhiid rek lañ ko mën a amee ba ca des mooy daraja moo lañ bëgg ñun ñëpp walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun daraja ci yàlla la nekk akub yonentum ak yoon wu ñu tracé ku ci jaar da nga am daraja boo xam ne du ànd ak benn protocole bu fekkente ne itam alal itam wërsëg mi ngi gën a gaaw ci jëfe li lislaam sant wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquka lii ma la digal te muy dëgëral tawhiid muy julli léegi ko jëfe rek léegi sa bunte wërsëg ubbeeku shaa'ir bi nee na yi indi wërsëg juróom-benn la ñu dégg ko bu baax koo xam ne da nga tëju sa wërsëg yeex mënoo am dépense bu maase juróom-benn yëfe ngi nii yoo xam ne dafay ubbi wërsëg abwaabu rizqin sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kazaaka listixfaaru wa taxarruku wal kullu fi l-qur'aani jaa muzakkar duñ ko salaat ndax du fi xaj te leen lu ci nekk alquran moo ko boole moo ne day indi wërsëg boo boole juróom-benn yëpp ku am nga am ku am lim nga am bu ci njëkk mooy ragal yàlla jàpp nañ ne ragal yàlla day tëj wërsëg fekk ragal yàlla day ubbi wërsëg waaye daa nekk ci marché bi di jaay ñaam bi ci biir jaay nag moo ko toogee du ñor waaye ku ñëw di jënd rek ne la ah sama ñaam bi ji de li ko toogee du ñor dafa ragal yàlla jaaykat yëpp jaay seen ñaam bi kon moom doo mu des fa 6 heures de mu bëgg a naan li benn waaye ñëw gaare ab camion da ko ñaam bi laa soxla ñu bari ah ji ma yor de du ñor bu noonu laa ko bëggee ndax ak jur rek laa ci xor ramassé ko lépp yóbbu ragal yàlla day ubbi wërsëg waaye du tëj bunti wërsëg li nga tappale ba lekk ko boo tappale wuloo ni dina jot dina egsi ci yow ndax kenn mënta lekk sa wërsëg kon ragal yàlla boobu ñu bàyyi ko xel wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib loolu yàlla wax kon yàlla doo xam bu njëkk baa ngi noonu ñaareel ba mooy tawakkul faw nga wakkilu ci yàlla wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu yàlla nee na képp ku wakkilu ci man te muy dëgg dinaa la doy sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wakkilu leen comme ni ñanaaw di wakkiloo picc mi bu xëyee génn am kàggam ak xiif lay génnaale waaye bu ngoon jotee buy jël si day regg ba mën a xont ak njabootam te amul lenn pexe mënut a wax mënut a lijjanti mënut a def dara waaye dafa wakkilu ci yàlla ñetteel ba mooy salaatul julli dafay ubbi wërsëg